La ilaha illallah. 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 Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant yàlla bu baax tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal Serigne Amdi suñ Modou Mbène Fall suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall Mbawar ak mboolem xalifa waa kër Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit ñëpp ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci dimbali gi ñu dimbali bañ fekkee bis bi di bisub maam Cheikh Ibrahima Fall te sëñ Cheikh Fall moom sëñ Xaddim di ko def muy sëñ Cheikh Xaddim di première bi ñu ngi koy sant moom it bu baax te di ko ñaanal suñ borom guddal aw fanam te yokk ay tawfeexam bu baax a baax fu mu bëgg a àgg suñ borom àggale ko fa ci kàttanu maam Cheikh Ibra ndax bis bi jubluwu ci dara lu dul liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu ngi ko ci ñaanal bu baax suñ borom defal ko tawfeex ju yaatoo yaatoo yaatu ba lim ci bëgg lépp suñ borom defal ko ko ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. sant nañ bu baax a baax a baax a baax ci teewaay gi ñu fi teew nekk ak suñuy mbokk itam muy sëñ Ali Fall ak sëñ Assane sëñ Ali Fall mu sëñ Alaaji ak sëñ Assane Fall moom maam Saliou ak sëñ Baye Aliou mi nga xamante ni bii moom lañ fekk si ci dal bi waaw nga mooy borom dal bi ñu ngi koy siyaar moom it bu baax di ñaan suñ borom yokk tawfeex yi wax dëgg yàlla moom it màggal gi taxaw na ci taxawaay bu am solo ñu ngi koy ñaan bu baax Cheikh Ibra defal ko tawfeex bu baax barke Serigne Touba jërëjëf. gannaaw buñ musloo seytaane dellu sant yàlla suñ borom julli ci sang bu tedd ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yeesalaat suñ pas-pas ci Serigne Touba jaarale ko Cheikh Ibrahima Fall ngeen fekk ñu fii ci bisub Serigne Cheikh Fall Khadim ñu toog ak sëñ Mouhamadou Yadali Fall ak Serigne Mourtala Fall di njabootu Cheikh Ibrahima Fall kii di sëñ Mouhamadou Yadali doomi Serigne Ngunda Fall mu sëñ Mbacke Fall kii itam di doomi Serigne Cheikh Fall Baye bu góor man mii may magam ñu ñëw fi ci bis bu Serigne Cheikh Fall Khadim yàlla boole noog moom muy nit ku baax ku gore ku xam boppam ndax tey jii ñun ñii dem nañ jóge nañ Cees dem Touba Mbacke sarax dellusiwaat ci bis bi fii loolu nag ku ne xam na ni lu la ko jaral loola wér na ci yow muy sëñ Cheikh Khadim ñu xam ko ci bëgg Cheikh Ibra ak gore ak xam boppam kon bisam bii yaakaar naa njabootu Cheikh Ibra Fall kër gu ne boo ñëwee danga leen fi fekk danga fa fekk lu bon lu xaw a takku jóge ci kër ga ñëw fi yàlla nañ fi yàgg ñëw nag di ko fi fekk ndax li ko waral nun danoo amul lu dul yoon wi te itam ñi sagal yoon wi ci la bokk ak taalibe gu rafetit lañ xam ci moom ban ko xameek léegi ndax koo xam ne ba nga ko xameek léegi lu gàtt-gàtt 1985 fekkoon da ngay jaxasoog moom ba léegi te dañul kon lam mu nekk dëgg la yow it la nga ne dëgg la ndax 85 ak léegi rek fekk na sax lu jiitu loolu waaye dañ ko dale ci 85 waaye lu jiitu loolu fekk na ñuy jaxasoo waaye 1985 ak léegi rek soo ko seetee ñeent fukki at yu manqué tuuti lay doon benn ba ñaar kon ku ko jaxasoog nit te jaxasoo ga nga doon jaxasoog moom tey la gën a wér ci yow moom it tey la gën a wér ci moom kon loola wér na waaye nag mag ña ngor gañ ànde woon muy njabootu Cheikh Ibra Fall ga googa ngor nun ñii nga xam ni fu ci waaye mën a soqi ko te Cheikh Ibra Fall meññ sa maam kon war nañu am ngor gu toll ni sun maam ya nañ toppante woon te yàlla tax ñu toppantee ni ndax adduna li ci des lépp amul solo te yàlla doomu aadama bi mu bind doomu aadama bu sonnut yàlla bindu doomu aadama bu dul sonn doomu aadama bu mu bind da nga sonn
nga sonn ci lu baax baa lu bon rek waaye foo jaar sonn kon nag su nekkee ci lu baax di ci sonn ten bokk ak moom Cheikh Ibra te xamuñu ko lu dul lu baax te lépp loo xam ne nii ñëw nga ci moom mu yor ko soo ko jëlee teg ko ci sa loxo bu xamee ne bëgg nga ko mu bàyyee la ko ci Sëñ Cheikh Khadim xam nañ ci moom loolu. kon nag loolu moo tax nun tam ñu delloowaat ko suñu bopp ñun ñii fi toog ñëpp ak ñi fi néewut ñi ko féete mag ak ñi féete mag ak ñi maaseel ku ci ne delloo nga ko sa bopp ndax la ko waral mooy pas-pasam ak yéeneem ak bëgg-bëggam Sëñ Cheikh Khadim dafa ne kum gis ku ne war na laa teral barki Sëñ Tuubaa kum gis ku ne war na laa teral rawatina nag lu bokk ci Cheikh Ibra Fall kenn du ñëw ci moom am lu la naqari ci lu bokk ci moom Cheikh Ibra Fall nga di ko wax déedéet soo ko waxee dana lu tontu loo xam ne doo ci am la la gënal kon jëmm jooju moo woote bis bi tey nun ñuy ñëw fi yàgg yàlla na ko yàgg a woote ñu yàgg fee ñëw fekk ko fi te yàlla na ci yàgg am ndam lu gën kawe njortam bis bu ñëw bis ren jii bu déwénee yàlla na déwén gàccal ren ndax mbooloo ak barke ak xéewal yàlla mi ko man yàlla na ko yàlla defal ten fekk nu fi ten tal ko te ñun tam luñ ci yéene yàlla nu yàlla dimbali ñun ñii ba luñ ci yéene ñu defal ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm li wolof jaay di wax rek li duuf ci nag wi nag xajul ci cin li waaye kuñ ne yaa moom nag wi su la doyul dara dootu la doy kon ñu ngi sant bu baax di gërëm adduna nag ñaar la li nga def ak li nga defagut li nga def wax na boppam li nga defagul jarul wax bis boo ko defee mu wax boppam foofu la Sëñ Cheikh Fall Khadim toll jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah